يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيدنا هنا خير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والإخوان الجميع بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel bu baax te di leen ñaan di sakku ci yéen ñaan di dellusiwaat ci yéen ni nga xam ne noonu lañ ko tàmbale woon ci ànd ak yéen ci fàttalente te jëloon tarbiyatul awlaad fil islam yar xale ci l'islam ñu dikkoon ci ba tollu fi nga xam ne moom la yonent bi jàngale woon ku bëgg a yar sa njaboot bëgg am njaboot gu baax fa ngay tàmbalee mooy am soxna su baax kon nag soxna su baax jar na nga wuti ko foo ko mën a amee ak noo ko amee rek jar na ko ndax ci nga mën a tabaxee sa kër ci njaboot gu baax ndax góor gi lu mu baax baax te amul soxna soo xam ne amul diine dana jafe njaboot ga mel nañu war a mel mën na ca sonn lool waaye soxna si su amee diine te borom kër bi am amul na nga xam ne noonu la war a mel moom it dana sonn lool ndax ñoom ñaar ñoo ko séq loolu nag dana baax kenn ku nekk xam ko xër ci ngir mu mën a am jikko yooyu waaye ngir mu mën a am borom kër bu mel noonu wala moom soxna su mel noonu ndax makar axlaax yu ak jikko yooyu day ak sifaat yooyu ñi ngi koy amee rek ci ñaar ñu baax ñooñu mooy ñaar ñu baax ñu ànd ci lañ mën a amee njaboot gu baax te mooy gàncax gu baax jiwu baax suuf su baax ala kulli xaal buñ ko bàyyee nañ ko war a bàyyee su boobaa kon meññeet mu baax rek moo fay jógee mu tonawu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na booy takk na nga takk borom diine kon nag dana yell ci soxna si nga xam ne mooy takk mu nekk koo xam ne ku rafet jikko lay doon waaye nekk soxna soo xam ne ku jàpp ci diine lay doon kuy dund diine la waaye nekk ci koo xam ne it ci famille bi muy dund day nekk bu teey bu baax ku ko man lii nag mooy li gën lii fa hadal afdalu wa akmal lii daal mooy li gën mooy gën a mat ndax foo fekk lu mel noonu rek lu baax rek moo fay génne moo tax seen l'islam xër lool xemam lool ci ñu tànn ñaari way dencante yi ku góor ki na tànn soxna su baax mooy li gën bu ñu seetloo sunu kilifa yi nga xam ne ñooy sunuy wasila buñ masaa di tànn day dañ ko daan wër ba gis ko fuñ ko fu baax fuñ ko mën a amee jël ko indi ko waaye fa tabarakallah gis ngeen la cay juddoo ñëpp ay baax loola nag am njàngale la moo xam ne ñoom dañoo dañoo roy diine roy gi ñu roy diine nag di dox ci diine moo waral fuñ gis soxna su baax ñu andi ko ci kër gi ngir lan wutuñu ay soxna yu bari wutuñu ay soxna lañ bëgg mooy njaboot gu baax lañ bëgg te njaboot gu baax nag jar na ko soxna it noonu la ñu war def mooy soxna yi war na ñoom ful la ci loolu ñoom it fuñ gis góor gu baax ñu fexe ñoom it ba am mu yor leen loola it mën nañ cee jël njàngaleem soxna Khadija jigéen ñëpp war nañoo roy ci moom ndax jigéen ñi dañu am complexe dañuy gis góor gu baax
nga xam ne kii bis boo demee ba sëy ak moom mën nga ci am njaboot gu baax. waaye léeg-léeg duñ amul matuk am fu ñuy jaar ba man ko am te loolu nag soxna Xadija jàngale woon nañ ni ñuy def ba mën a am lu mel noonu. bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yor jikko ju rafet booba yónnee guñ ko xamul na yonent la it nag waaye lan moo tax mu bëggoon mu yor ko mooy gis jikkoom ju rafet nekk ku wóoru nekk ku baax comme jikko ku sell comme yërmande ku tabe ku baax ku ñëpp xam ne kii ku baax la. soxna si day booba milliardaire la dafa jëloon ay nit ñu koy liggéeyal muy commerce loon def di jël ci xale yi ñu koy jaayal mu leen di fay par weer kenn ku nekk mu yor ñu bare bu doon jamono ba naan ab entreprise la yoroon jël ñu bari ñu koy liggéeyal mu leen di fay ñoom ñëpp mu yor leen yor ay kilifa yu bari ñoo xam ne mu leen di liggéeyloo di leen fay. ci biir loolu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon ci moom def noonu nga xam ne noonu la ñëpp doon def ñëw ci moom comme liggéey boo ñëwee mu jël la ngay jaay di ko jox mu lay fay. waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci moom mu jox ko marchandise jox ko ni mu koy joxee ñëpp waaye nag soxna si daana dégg ne kii de al amin la ku baax la. naka la def comme xamugu ko nag dafa yebal kenn na ko daa bëgg nga topp ko xoolal ma ko loo gis ci moom ci jikko ak melokaan soo ñëwee nga wax ma ko. mu ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi dem di jaay waaye gis na ne kii jikko ju rafet ji mu yore ak melokaan ak kiimaan yi ne ci moom te ba mu demee di jaay lu gaaw naa jeexal lool te bénéfice na lool bi ñu indi ko mu soxna si laaj ko mu nettali ko ni mel ci baax ak ci jikko ak ci melokaan. soxna Xadija xam ne kat jigéen war naa tànn ku baax koo xam ne mën na ko yor ndax boo amee borom kër boo xam ne nam war a melu ni su boobaa day coon rek la lay jural yow jigéen ji. bari na soxna yoo xam ne day lañuy daj ak nañ sonne la ko war a mooy am borom kër boo xam ne am na alal waaye amul jikko ju rafet coon rek la koy jural. lu yaatu nag la te bari na ñoo xam ne lañ yor sax seen alal defuñu ko ci seenu njaboot joxuñu leen ko ndax alal moo bindoo noonu. waaye soxna si moom xam na ne kii yorul dara amul dara waaye gis na ci moom loo xam ne moo ëpp alal moo ëpp valeur mooy ay jikko ju rafet. diine moo gën ay milliards. soxna si am na ay milliards waaye kii mu bëgg nag yorul waaye lan la ko toppee mooy jikko ju rafet. naka la def yebale ngir bëgg ñu may ko mooy loolu baaxuwuñ ko def li ñu baaxoo mooy góor yeble ñu may la soxna waaye soxna si moo yeble ne moom dafa bëgg mu yor ko waaye yonent bi xama ko ne ko moom bëgg na soxna waaye yorul gut lu mën a yore te bu ko yoree moo ko war a yor waaye soxna si xama ko ne ko li ma bëgg rek mooy nga bëgg li des lépp maa koy def. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu loola ndax xam na ne kii ku baax la ndax alal ji mu yor te booba dañuy wax ne soxna Xadija Makka ñëpp ko soxloon borom milliardaire yëpp ko soxloon ñi am ay martaba ak daraja ak wàccuwaay ak kilifa yi ñëpp ko daw wuti waaye ba mu gàntal fekk na amoon ñaar ñu ko yoroon mu tàggu ñoom waaye lam bëggoon ci ay jikko ak melokaan gisu ko woon mujj na nag borom alal yi borom daraja yi ñëpp ku ñëw rek soxna si gàntal ndakata lan lay wër mooy borom diine ju rafet borom diine ak borom jikko ju rafet la soxla. daal di wax ne yonent bi boobu nekkugul ab yonent Muhammad lañ ko daan wooyee soxna si ne ko boo nangoo lépp maa koy def yor naa alal te bëgg naa la te bëgg naa it ànd ak yow. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangul ko loola soxna si jël alal joxe la ca war lépp mu def ko mu ñëw mu yor ko. mbokk yi loolu la jigéen ñëpp war a xam war a delluwaat. yow mi nga xam ne soxna nga boo gisee ku baax na nga am sa xereñ fexe ba mu yor la ngir nga am ci jabar ku baax
waaye bi mu ñëwee soxna si moo jël alalam yoraat ko ngir lan ngir bëgg ci am njaboot gu baax di ko financé lu mu war mu def ko wanu ko ne ko maa la wut maa la andi maa la yilif ndax mën naa ne maa la yilif ndax booba yu bu dee alal tabarkàlla mën na ko wax it maa la yor ndax alal ji li sama alal la waaye mosu ko wan loolu dafa topp ci gannaawam ngir ne mooy kilifaam ndax moo ko war a yor waaye lam ko wan rek mooy bëgg lu baax ci moom di liggéeyal yàlla ci moom kon soxna day liggéeyal borom këram day liggéeyal yàlla jaar ci borom këram soxna Xadija noo def kon jigéen ñëpp nañoo roy ci saa soo gisee borom kër bu baax borom diine comme jikko ju rafet nga fas yéene noo man defa jot ca nga jot ca ndax loolu kat dana la mën a may ëllëg njaboot gu baax bu fekkee soxna su baax nga su am diine nga loolu kenn ku nekk war na ca def fulla am fayda ba mën caa jot ni nga xam ne góor it saa su gisee soxna su baax mu jaral ko lu ne mu mën a fexe ba jot ca ak nu mu mën ko jotee rek baax na waaye lam ciy séntu mooy njaboot gu baax kon nag njaboot gu baax dañu koy sakku waaye ci yoon wii lañ ko mën a amee mbokk yi ci yoon wii ci lañ ko mën a amee moo tax kon l'islam nag kon tànn loo ñaar ñooñu ñu man ko sakku kenn ku nekk ndax bu dul loolu dana jafe ndax ñoom ñaar fokk ñu yor ay jikko yu sell yu set ngir ñu mën a am doom joo xam ne ju sell ju set lay doon ndax zurriya boobu saalihatan ak mucc gi nga xam ne ak ku laab lay doon te nekk loo xam ne dañuy nekk ñu am ay makaarim axlaaq te da ngay jikko waaye dañuy am ay ngëneel waaye am ay jikko yoo xam ne jikko yiw la loolu nag ci nii ci lañ ko amee kon moo tax ñu bëgg mar'a bi ay wàllu yoom ñu tànnal ko góor gu baax di cëpp na kon soxna si nga xam ne dafa nekk ci ay waajuram ñoo ko war a tànnal loola waaye su boobaa nag buñ ne ko diwle lay may wala diw baax na bu mu xool am na alal bu mu xool rafet na waaye fekk na ñoom gis nañ ne moom kii ko am diine la ku baax la moo tax ñu koy tànnal kooko kon nag war nay bàyyi xel di nangu tànneef waajur yooyu ndax lu baax lañ jubu kañ koy tax day nekk nag saaxibu diin wala xulxul karim day fekk nag mu nekk borom diine borom jikko ju rafet kon nag kilifa yi bu ñuy may seen doom buñ xool ko am alal nan xool kii am na diine am na jikko ju rafet du ko fee ñu fexe ba may ko seen doom loolu ndimbal lay doon ci doom ji ndax lam koy jure mooy mën nañ ci am njaboot gu baax waaye nag am na ñoo xam ne ñoom xooluñu loolu ndax yor na wala yorut waa am na fu mu dëkk wala de waaye yooyu du nattuwaay mooy ad-diinu wa xuluqul karim bu yàlla defee ñuy def loolu ñoom ñaar ñu daje nag su boobaa nag dañuy wax ne jiw bu baax lay doon nag waaye mbay mu set lay doon su boobaa danañ génne gàncax goo xam ne gàncax gu mucc ayib lay doon te mooy njaboot gu baax mooy loolu la ñuy génne kon nag borom kër yi wala waajur yi nañuy tànnal seenu njaboot nañ leen dimbali di leen xoolal ndax ñoom kat buñ tolla foofu war a dem ci bu mu sëy ñaare duñu xam loola lañ def rek mooy naam borom kër naa xool ne mën na maa yor yooyu rek la ñuy gis waaye la ca gannaaw duñ ko gis nag waaye waajur yi ñoom mën nañoo xool loola xam ne kon loolu du nattuwaay ñu fexe ñoom ba jubbanti ko orienté ko ci borom kër bu baax donte yoru dara ndax yor dara mooy du li ñuy gis ni ñun yor mooy jikko ju rafet ak diine loolu mooy dëgg-dëgg yor mooy dëgg-dëgg alal waaye soxna si nga xam ne it góor gi nga xam ne dañ koy day takk moom it bu mu xool ne kii dafa nangam dafa rafetut waaye dafa jongewut waaye dëgg-dëgg na am diine am jikko ju rafet loola nag mooy alal ji nga xam ne mooy alal di góor alal ju ko am góor gu ko am suñ borom desalu la dara ndax góor balaa mat dëgg-dëgg balaa am tedd nga wala mu am yàlla wala mu mbokk ci góor yàlla yi fokk moom soxna su baax boo xam ne moo koy dimbali waaye góor yàlla ngir nga mën koo doon ngir nga ma am ay maqam daraja fokk nga am soxna su baax boo ko mut dana jafe lool nga mën a am yenn martaba yenn daraja yi waaye ak yenn tolluwaay yi kon fokk nga am ku baax koo xam ne dafa lay gunge ci yoonu yàlla dafa lay gunge
ci liggéeyal yàlla suba nag dana jàppandi lool nga mën a am yàlla mën a am njaboot gu baax. kon nag mbokk yi loolu mat naa bàyyi xel ci kilifa yi waaye mat naa bàyyi ci ndaw ñi nga xam ne ñu toll ci néegu sëy ñu xamee ko noonu incha allah kon ñu taxalu foofu rek waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu